xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Abdoul Mbaye nekk ancien premier ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw ba Alamine Lo ci ndigalu gouvernement bu bees bi génnee daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ wàññi salaire DG yi nga xam ne dañuy fayeeku lu ëpp 10 millions. waaye tamit dinañ daal di dindi subvention buñ amaloon ci courant bi ak carburant bi te li ni mel di tekki que ne courant essence ak gasoil dinañ yokk ci réewu Sénégal waaye tamit état bi dina daal di dindi yenn exonération yi ci yenn produits douanières yi te loolee tamit di daal di tekki que ne dina am ay produits yu yokk ci réewu Sénégal ginnaaw bu état bu Sénégal jëlee mesures yooyee ngir jàmmaarloog situation bu catastrophique bi nga xam ne moom la fi régime président Macky Sall daal di bàyyi te waa Cour des comptes daal di koy fësal ci lu yàggul dara kii di Abdoul Mbaye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Abdoul Mbaye ne yoon bu état bi jël ne day xeex ak yàqu-yàqu yi nga xam ne moom la fi président Macky Sall bàyyi woon ne yoon boobee moom àndu ci tey waaye tamit àndu ci suba ne état bi warta jël ay mesures yi nga xam ne day ñëw tamit gën a daal di yokku condition de vie difficile yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di nekk di dund ne donte gouvernement président Macky Sall bàyyi nañ fi ay yàqu-yàqu waaye ne état bi bu bëggee jàmmaarloog yàqu-yàqu yooyee na jël ay mesures daal di koy jëmale ci boppam ba noppi ne état bi na jël ay mesures jëmale ko ci train de vie de l'état maanaam lu état bi di dépassé ne bu ko jaree sax na gouvernement bu bees bi daal di jaay avion présidentiel bi ngir daal di fexe réewu Sénégal amaat xaalis waaye ne état bu bees waruñoo jël ay mesures daal di koy jëmale ci askan bi nga xam ne instant bi dañoo sonn te amuñ fenn fuñ mën a daal di jàppandiku ne foofu lañ war a jëlee xaalis ne buñ bëggee lijjanti xaalis nañ jël ay mesures daal di koy jëmale seen bopp ba noppi balaa ñu koo jëmale ci askan wi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.